maa ngi lay woo ci nga jébul ci lislaam te tuubal yàlla yàlla jégg la fay la ñaari yoon boo gàntalee bokk ci way texee di jóge na ci Mohamed yonante yàlla bi jëm ci Kisra kilifa Perse jéggalul yàlla jéggal la fay la ñaari yool boo gàntalee bokk nga ci majoosi yow nitu àll ki yaa bëgg jàngal Perse yi nu ñuy sujootee Mohamed yàllaa ko yónni moo ko jox boobu kattan buur nee na ku ko jox nguur googu yàlla moo ko yónni ngir mu yërmande mbindéef yi bi mu génnee moom Mohamed ca xuntuma fa daldi dégg baat ci asamaan yow Mohamed yow yaay ndawal yàlla man mi maay Jibril Mohamed andi lu mu bëgg ci woogu mi woo mbokkam yi xaw ma ci dara de moom laay laajte pour xam xuntu mi ak malaaka yi lépp bidaa la kon lan la Abu Sufyaan wax ñoom banu Hashim la loolu soxal naka lay nekkee lu ñu sos xanaa du yàlla moo wàcce woon lu jiitu loolu ci Nuux ak Muusa ak Isa ak bépp yonant Musab kooku kan la Jaafar lu nekk ci sa loxo Jaafar aw saar la ci alxuraan بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت صدق الله العظيم Jaafar ndax dangaa nekkoon ci moom bi yàlla di wàcce ci moom baat yi mi ngi doon lox ci biir malaanam bëñ yi mi ngi doon cëg-cëgi mi ngi doon jéem a téye yaramam waaye mënu ko woon mu tiit daal di yeewu daal di wax ni fajar jot na Amar kaay génn Amar foo nekkoon guddi gi yëpp sa yaa ngi jaaxle nelawul foo nekkoon
furaat maa tooñ jéggalu naa. yàlla jooju mooñ dimbali suñu àdduna yépp. ak moom mënut dimbali boppam kon dana ma gàcceel lool may jaamu lii yàlla mooy dëgg te moom mooy gis ñépp te kenn du ko gis. Hammaar bés bu ne ñuy gis yàlla yi ci kaaba gi. Hammaar tiital naa la lool yaa ngi déglu ñu lay réeral. man Mohamed dong ma yitteel sama ndey. màkk gépp seeral nañ ko ni ku dëggu la te itam ku wér la. mooy jëmm joo xam ne day joxe rek te du ko xool te itam yéene na ñépp jàmm. waane bëgguma muy ŋàññi yeneen yàlla yi. xanaa du yàlla yi ana ban yàlla moo jare nit ki mu dee ngir ab xiif ki am di doyadal ku ñàkk ki am doole di tiital ku ñàkk doole ñu nangoo rey jigéen mu gën a leen muy dund. ndax gis ngeen yàlla ju mel noonu yàlla joo xam day xañ jigéen ngorom muy bëgg di bañ dundam di gën ci ñoom ak dee. sa wayjur bu jigéen wii kenn du ko bundu xatal. yaa ngi fàttaliku Yaaseer mënoon nañoo bañ a xamante ba faaw te yow it Hammaar mënoon ngaa bañ a juddu ba faaw. sama waajur moon na ba may bëgg a suul fekk may dund mu suulee woon sama mag ju jigéen waaye mujj koo mën a def ndax ba mu demee bayti bu suuf sa di ci xëpp mu jàpp ci benn baaraamam di ko macc mel ne kuy nàmp weenu yaayam téye bu yërëmtalu jàpp naa ni yërëmtalu woon na lool sama ñeewantalu waajur moo tax may dund ba léegi. Sumayya loolu aada la. bàkkaar la te yàlla juy digle ñu koy def kenn waru koo topp. léegi nag maa ngi dellu ci yonent bi. demal yow sama doom demal fekk ji Muhammad. jëmm la ju yàlla barkeel. ñaari góor a ko topp. jàngal Mohamed mënta bind mënta jàng. waaye mën naa wax. lan moom day mën naa wax waaye may it damay wax lan la Mohamed wax. waxul lu muy li yàlla wàcc ci moom te muy ay waxam. yan kàddu la wax ak ban yàlla la wax. yàlla juy wax Mohamed day wax rek. moom day du fàtte benn baat ci li ko yàlla yónni. moom it yonent bi mu jot li ko ñi koy bindal te waxi yàlla kenn mënu koo soppi mooy alxuraanu karim. Mohamed day sonal boppam ci géntam yooyu waaw yéen waxu leen ni woon moom day muuro kaalaam gëmma ay bëtam. waaw waaye moom xolam dafa ubbeeku. kii duma ko ndax yare jikkoom gi. ni mu ko yaakaaree dafa demewul noonu. Mohamed dafa yaakaar ne sunu dund gi dañ koo teg ci yàlla yi ñuy teg ci kaaba gi. ñun ñooy boroom kaaba gi at mu jot mbooloo yi danañu ñëw ñuy wër kaaba gi ñun ñu di leen jaay sunu marchandise. mbir mi yombewul noonu waaye nan la ñuy jëlee 300 yàlla di ko jëndeeg jënd yàlla. da ngeen a wax ne mu ngi ci palaas yépp mu ngi fii mu ngi bayti mu nga taayif mu nga yasrib mu nga yaman mu ngi ci kaw weer wi
ana ñan ñooy aar kaaba gi bu ajkat yooyu di ñëw wala boog ngeen ne ñu jaamu benn yàlla boobee su ko defee mu nekk ci place yépp am leen ne Xuraysh ñun sunu mbir mooy jaamu yàlla ak jaay. yàlla du marchandise mu ni jaay wala ñu koy jënd. naa la xamal lu bari. moytul te ubbi say bët. ma laaj leen dara dama dégg ni seen jaayil boobu dafa ni jaamoo ko sangam ñooyam benn lañu. Bilaal mi nga xam ci ni sama jaam la maa ko jënd moom mën a yem. waaw fekk mu ngi nekk nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nit ñëpp ñoo yem ni ba ñuy jartu. ah loolu ay bidaa la rek jaam ñi yaakaar ñi mën nañ cee moom seen bopp. Bilaal xamaleel kii li wuteel ab jaam ak ab sangam. dóor ko na nga ko dóor ba dootu mën a wax. dóor ko Bilaal. dóor ko. rey ko. dóor ko. toppal ndigalam defal lim la wax. def ko musal sa bopp. yàq gi ni mu mel ci Makka yegsi na sax ba ci sunu jaam yi donte ne bii ñoom danoo am nit koo xamante ne gii dafa am ak yàlla sa yàllay sang moo la war a gënal. sa jëmm ak sa ruug yépp maa ko moom bi ma la jëndee ba léegi danaa la jubbanti. أحد الله أحد kan moo man أحد أحد tontu ma sab sang wala sa yàlla ji ngay wax. أحد أحد الله أحد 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 kii reyagu leen ko ba léegi xanaa xamu leen ni jàmm bi du yëg métit te lii sax day tax mu ñemeloo ñeneen ñi. Umayya Abubakrin dolli na téeméeri diinaar ci njëgu Bilaal. ndànk bokkul ci sunu aada ñuy jënd jaam boo xam ne ko war a yar. bàyyi ko rek mu waxaale. 2 téeméeri diinaar. Abubakar mooy Mohamed rek bu ñu wanteeree suñu jaam yépp bu déwénee suñu jur gi ku ñu koy sàmmal xanaa du ñun de. jël leen soxlatuma ko. sab topp ci man mooy dëgg fekk maa ngi dund. lu tax ngay merloo sa baay. bu ma doon naan sàngara di daanu ci mbedd màkka yi du tee maay gën a yee ci sama baay seen yàlla yi yow sama jigéen. waaye bu ma ne sama jigéen waay
yéen ñëpp samay doom ngeen. yow nag moom toppal li la neex ak li nga bëgg. Mohamed def na ci man ak dal ak jàmm. bàyyi ko mu génn dem fekki moroomu goneem yooyu tub. bu ko def ngir ñun yërëmal sa baay. Xuseyfa taxawal Xuseyfa defal ndànk. sa doomi mbokk mi ngi saaga sunu yàlla yi. mi ngi naan sunu wajur dina dof te mi ngi yàq sunu doom yi. defal ndànk yow abal xakam defal ndànk su ma xamoon ne day yàq duma noppi te gunay mag yi gën a am jom ñoo ko topp. kon lan nga bëgg a wax ci ñun arab yi da ngay wax ne goney Makka yi ñoo ñëw jiite mag ñi. Abu Taalib. nu ngeen di tànne ab yonent boo xam ne day lekk di wëreelu ci marché yi. muñal nañ sa doomi mbokk lu yàgg Aba Taalib tey nag danañ ko gaaral ay mbir xëy na mu topp ko wala ñu jëflante ko moom ba kenn ci ñun alku. Mohamed su bëggee alal ñu def ko mu ëpp ñu alal ñun ñëpp su bëggee daraja ñu def ko sunu sang bu bëggee nguur ñu jox ko nguur gi ba mu doy. su bëggee jiite tam mën na nooy jël jaabi kaaba yépp jox ko. dégg nga li waa Quraysh wax. yow sama doomi mbokk mi Mohamed ndax sa mbir mi doo ko yemale sama diggante ak yow rek ndax doonu yërëm te bañ maa teg lu ma àttanul ndax mag laa. amul ku gën a tedd Mohamed koo xam ne dig nañ la àdduna ak li ci biiram nga bañ. yow sama baay bu ñu tegoon jant bi ci sama loxo ndejoor teg weer wi ci sama loxo càmmoñ ngir ma bàyyi mbir mii may woote duma ko bàyyi mukk fekk yàlla joxuma ci ndigal mbaa ma faatu. yonent bi jot na ndigal ci yàlla ngir biral woote bi nañ génn nag yuuxu dëgg gi. na ko àdduna bépp dégg.